Audio Jungle. ki nga xam ni yorul benn responsabilité di dem di wuti di indi di leen jox waaye gars yi kooku lim nekk du dëgg bu du dëgg nee leen ma du dëgg bu dee dëgg nee leen ma dëgg la. gars yi dañoo waxoon ni ñun amuñu mbooloo amuñuy nit duñu séq jéego pourtant bañ ko dalee def ba léegi gisu ngeen ñu deltu ginnaaw te ñiñ joxi responsabilité jox leen xaalis ñu di ko lekk bàyyi nit ñi ngi ci dëkk bi toog gars yi topp leen ñii bu coow amee ñan la du ñoom. ñun jox responsabilité jox leen xaalisu réew mi di leen ci fay ñuy lijjanti financement ca kaw di financer seen bopp financer wuñ jigéen ñi léegi ñooñu bu coow amee kan la bu nit ñi meree kan la du ñoom léegi nag kan moo war a àtte ki leen jox xaalis bi moo war a xool ñi muy jox xaalis bi ñan la ñun ñi nga xam ne nag yoruñu benn responsabilité ci suñ dooley bopp ci lañ nekk équipe ay combattants de la liberté lañ dañoo am liberté ci suñ bopp di wutal nit ñi liberté. parce que ñi nga xam ni ñoom ñoo fi nekk arnaqueur buñ koy wax waxuñu ñi nga xam ni ñoo nekk ci mbedd mi di dab di nangu di ñooñu ay sàcc lañ arnaqueur yi mooy ñuy wuti tur di wuti xaalis ci turi jàmbur yi wëlbati ko di ko lekk te duñ leen ko jox ñooñu ñooy arnaqueur yi. yéen population bi yéen ñuy war a atte ak ñoom xool ba xam ñi yenu saakuy dugub ak ñi yenu saakoy xetax ñan la ñun yenuwuñ saakoy xetax saakuy dugub lañ yenu te waxtu wu nekk nag bu mbooyaa wala mu ngelaw tuuti ngeen gis ni li ñu yor muy dëgg ñun équipe lañ boo xam ne dañuy football ku ñu footballal buñ la gañewut keneen koo dajal mu daan la dañuy politique kuñ àndal da ngay gañe kuñ àndalut nag na la leer ni jàggi ruur rek am nañ liberté ci suñ bopp nag moo tax ñu dajalewaat baas bi nii ànd ak yéen kenn koo xamante ne tënk nañu ci buum koo xam ne mën nañoo ànd ak moom jamono bi ñu toll ba tënk suñu làmmiñ amut déedéet dañuy defaraat suñu baas ci dëkk bi ak ci monde rural bi ba ëllëg échéance yi di ñëw képp koo xam ne xool nañ ba xam ni moo yor seen njëriñ moo yor njëriñul département bi ñu ànd ak moom te bu ñu ànd ak moom bu boobaa dana gañe li gaa yi yor moomuñu ko dañ cee bokk mbir nag boo ci bokkee doo yaanaan ni wala nga yaafus dégg ngeen wax bi bu baax ñun ay combattant lañ dañuy xeex équipe lañ nag boo xam ne dañuy dem wuti indi jox leen dañu ànd ak Mohamed nekk ci ginnaawam jiital ko ànd ak moom di wuti waxoon naa leen ko ci conférence de presse bañ passé woon dañoo ànd ak moom fas yéene lépp luy njariñ ñu dem jëli ko indi jox leen ci loolu lañ nekk démb ci loolu lañ nekk suba ci lañ nekk tey jii te ëllëg ci loolu la ñuy wéy ñi ngi lancé un appel nag bu fort le président de la république réew mi dañ ko bokk gis nga ñi fi nekk ci réew mi duñ nangu réew mi ñu ko yàq wala ñuy jël yëf yi di ko séddool seen bopp bàyyi ñu duñu ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg gis nga bu ñu attee Ousmane Sonko ba pare Idrissa Seck dossier am nañ ko yóbbu cour nañ ko yóbbu ñu dem xooli ko nañ ko yóbbu kër yi nañ ko yóbbu cour de compte parce que 7 milliards yu 2021 9 milliards yu 2022 mu boole ko këpp ci keesam dem boole ko bëgg a topp rajo yi di wax ak ñaanub xëdd déedéet ku wax kii nag da nga wax keneen réew mi ay loi moo ko tënk gis nga ku jàddu yoon nañ la teg ci yoon ku am ak nit problème nañ la teg ci yoon parce que da nga koo am ak citoyen sénégalais waaye ku sàcc xaalis réew mi ñu jox la loo xam ne réew mee ko moom mbënd mi jaar fi Covid bi jaar fi nga jël lépp def ci sa bopp ubbi université defoo ci dara jox say doom muy def jox defi shopping waaye ñun dañoo amuti doom wala dañoo amuti njaboot wala loolu dafa waratoon a ñëw ci ñun pour lan ñu koy bàyyi noonu ñi yor réew mi yor loi réew mi Idriss Seck 7 milliards yu 2021 yi ak 9 milliards yu 2022 yi nañ ci ubbi ab enquête parce que loolu mooy tax ñu xam ne réew mi nag dafa tegu ci loi ba ku jàddu yoon wala ku lekk xaalisu askan wi ñu jël xaalis boobu wala ñu jël kooku teg ko ci yoon xaalis bi ñu nangu ko delloowaat ko ci population bi parce que boo demee ci hôpital yi ñu ngi souffrir am na dëkk yoo xam ne tey jii boo fa demee amuñu courant ñooñu soxla nañ courant am na dëkk yoo xam ne boo fa demee amuñu case de santé ñooñu soxla nañ case de santé am na dëkk yoo xam ne boo fa demee amuñu hôpital ñooñu soxla nañu hôpital demal ci monde rural bi waaw mais milliards yooyu ñuy këpp nag dem di ci defar université pour seen bopp ñun dañ ko soxlawut monde rural bi dañ ko soxlawut tey nag dafa nekk bis bu nga xam ni dañu woote woon ba pare mënuñu reculer waat sinon dañu koy dàq ba beneen yoon ndax yàlla dafa dogal journaliste yii nekk suñu kanam taxaw dafa am ku bokk ci ñoom di suñu jigéen ñun ñii ku wàññeeku ba pare nekk ndaw ñuy ñaan yàlla yéen ñi fi nekk ñëpp kenn ku ci nekk na nga ko ñaanal njégaluk suñu borom ndax jullit moom amut lu dul ñaan
doon siraawul muslim dafa tolloog ni nag ku nekk ci luy dox faaw nga dox ànd ak moom mooy àdduna waaye bis la bu nga xamante ni wax dëgg yàlla bu ñu bàyyi xel la ci ku ñu sun borom booleeloon mu bàyyee ko fi ginnaaw bu loolu jàllee ñu bëgg a waxtaan ak yéen ndax olof yi dafa wax ni dañoo wax ni yenn côté xëddeen dañuy yëgoo dafa am fu ñu nekkoon ci benn parti doon fa liggéey doonuñu fa woon ay yaafus nag dem ba kañu ko àndaloon ñu gis ci moom jikko yu nga xam ni doyatuñu ci réew mi ñu nekk ca bokk ko ñu tàqalikoo ak moom man ak ñi ma àndal ak coordinateur yi nekk ci suñu wet nga xam ni département bu Mbacké dafa composé 16 communes te lu ci ëpp ñu bokk gis-gis daanaka nekk même génération ñoom ñëpp ñu bàyyi fa ñu nekkoon ñu ñëw ànd def benn groupe ñoom it seen kàddu ñu jël ko teg ko ci loxo notre frère Cheikhouna Gueye wax na ci ñu di leen wax nag ni ñun département bii ñu nekk di département bu Mbacké dañu koo gëm ca dañu koo fonk mooy lu ñu dugal ci politique ndax ñun li ñu gëm mooy nit moom lu muy dundee moom rek moo ko mën a liggéeyal boppam politique dañ ci dugg mais dugguñu ci pour di duy suñuy poos non non ndax su fekkoon loolu moo ñu dugal ci politique du ñu am comportement yi ñu am ñun fu ñu neex la ñuy jaar amuñu benn mbedd bu ñuy teggi suñu téléphone ku ñu woo jot ñu loolu la ñu gëm ni mooy politique jege askan wi ba tax yéen ñi nga xam ne yàlla daf ñu boole ak yéen mu néew mu bari lu ñu am dañ ko fas yéene bokk ak yéen comme niñ ko defee woon ci koor gi rek loo leen nekk boo leen gestoo gis ñu ci ndax kenn ku ne xam na ni réew mi moom metti na te ci biir metti googu nag nit moom doomu aadama bu bañee ku ko meree day nangoo liggéey ci li muy liggéey mu bañ koo yàq ba tax li ngeen di nekk chaque jour ñun dañ leen ciy bëgg a jàppale ni ma leen koy waxee rek dama leen di ñaan yéen ñi ñuy tudd di ma tudd daal fu ngeen nekk na ngeen fa joxe bon exemple bokk ci ñi nga xam ni kenn du leen yedd ci lenn di leen xamal ni nag tey lañ gën a nekk ci terrain politique bi bàyyiwuñ de waaye ba fii ma taxaw ni di wax ak yéen ànduñoo kenn ñun ki ñuy mën di àndal rek mooy kuy gën ci département bi yéen responsable yi fi nekk nag dama bëgg boo ngeen jógee fii kenn ku ci ne fa nga nekk nga gën koo yaatal ba mu gën a dëgër ngeen téye carte d'identité yi ca xam ni saa bu ñu décidé ba ni leen fii la ñu jëm dinañ leen woo ñu bokk toog ni leen fii la ñu jëm ca fépp fu ñu mën di jëm mooy doon fi gën ci dëkk bi kooku la ñuy àndal département bii nag à part d'aujourd'hui dañu décider que ni coow li dafa bari Sénégal am ñoo xam ni dañuy jóg di yàq ñun nag ñu fas yéene département bi képp ku fi bëgg a yàqati duñ ñu doo yàq de mais bala ngaa yàq mbaa nga taal mbaa nga lakk ci suñ kaw ngay jaar ba pare doo koo def parce que nag trop c'est trop am réew li koy doxal nekkul xuloo ak xeex ak i saaga waaye ay idée mooy doxal am réew nangoo liggéey mooy doxal am réew partout dans le monde amul fenn foo xamante nii da nga fay nekk gouvernement ba di jël di la jox ngay dugal sa poos gouvernement li mu mën yombalal la waaye lii nekk sa compte ak sa poos moom yow yaa koy liggéey sénégalais yi dañu bëgg lu yomb il faut ñu wax ko ca dee ñun am nañ naaj am suuf am lépp nit ñi nañ nangoo dem man maa ngi nii heure bii démb ci tool yi la ma fekk heure bii falaa ci tool yi laa jullee timis sax il faut ñu nangoo liggéey gëm suñ bopp parce que boo gëmee sa bopp da nga am indépendance ci sa bopp ba kenn sañu laa def loolu la neexul kenn mënu laa wax loolu la neexul encore une fois di waxaat jeunesse su département bu Mbacké ñu gën a gëm suñu bopp ku ne xam na ni moom bool gëm sa bopp ci bool la mën a yem ndax day commencer benn dem ba plafonné loolu nag dama ci gën a yee jeunesse bi bu ñu nangu ku leen di dugal ci loo xamante nii
amalu leen njariñ. nit bi ko suñ borom sàkkee indi ko fii ñaar rekk a tax mu sàkk ko muy liggéey ak jaamu yàlla leneen lu mu ci boole pexey boppam la loolu nañ leen ci gën a bàyyi xel. encore une fois ñu xam ni fii ab chinois du fi ñëw di ñu ko defaral tubaab yi duñ fi ñëw di ñu ko defaral ñun ñoo mën a defaral suñu bopp suñu réew surtout nag suñu département bi nga xam ni mooy département bu Mbacké. leneen li ma ciy dooleel nag mooy di wax président Macky Sall mu bàyyiwaat xel département bu Mbacké xam ni réew mi parti APR moomu ko Benno Bokk Yaakaar moomuñu ko xëyu ndaw ñii ñuy dégg li muy bari doo leen ci dégg mukk ku bokkul Benno Bokk Yaakaar wala APR te ñoom habitude boobu war nañ ko changer ci seen doxalin ndax yow fooy nekk mënuloo fa am dara di gën di xatal fan nga jëm li nga xam ni réew mee ko moom nañ ko jox waa réew mi bu politique jotee kenn ku ne far fu la neex xëyu ndaw ñi daal encore une fois président Macky Sall ñoo ngi lay lancer appel nga boole ci ñi nga xam ni politique gu ñu seen yoon nekkul ci politique parce que politiciens yi matuñu 0,01% ci population bi kon ñooñu rek waruñoo taxaw lu ñëw yam ci ñoom ba population yi duñ ci gis seen bopp li ko gën a jural ay noon fii ci dëkk bi loolu ci la bokk Macky Sall nit ñi bañuñu ko amuñoo moom problème parce que xam nañ ni li ñuy jariñ du moom moo koy jox kenn liñ ko bañee mooy ñenn ñi nga xamante ni ils sont mal comportés ba pare ñu koy tudd di leen di tudd ñooñu nag daf leen war a faxas xam ni biñ koy fal parti taxutoon ñu fal ko ndax waa parti ak coalition yëpp bu leen boole woon matuñu 15% te 65% la gagné réew mi kon na bàyyi xel sénégalais yi ko faloon mu ñëwaat gañewaat ko ak 58% na gën a bàyyi sénégalais yi ko faloon ñu gis seen bopp ci réew mi ni muy doxee kenn du ni liggéeyul mais nit ñi dañoo sonn ci li leen tax a sonn mooy yenn responsable yi ak ñenn ñi nga xam ni daf leen a jox ay responsabilité moo xam ay ministre lañ moo xam ay DG lañ y a des gens yu nga xamante ni mérito wuñ sax toog ci bureau nit di leen fa fekk di leen sant di leen gërëm di leen wax ni daal encore une fois Mohamed Cissé moom Mohamed Cissé département bu Mbacké la Mohamed Cissé commune Touba la Mohamed Cissé bu Guédé Bousso la parce que nag man moom Guédé laay ndamoo Guédé laay woote woo Guédé laay doxee di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal jërë ngeen jëf